wax ji duñ bëgg mu gudd ndax fii dañoo jógee ci suñu kër ñëw ci suñu kër waaye dañ lay yëral ci toogaay bu yàgg ak bu métti bi xam ni cofeel gi nga am ci Serigne Modou Abdoulaye te lu yàgg la te lépp nag mbokk moo ko waral ak doon benn seen diggante incha allah dinañ ci ñëw te nga gën ñu koo xam foofu Serigne Modou Abdoulaye nekkoon koo xam ni ku amoon ci yow cofeel la baat ba sépp xam ba keroog bi nga xamante ni suñ borom def na li gën ci moom bés bi mu war a jàkkaarloog suñ borom nga xam ne alxuraan moo wax ni xam-xam moo dogal xayat li yablukum ayyukum ahsanu amalan bés bi mu war a wuyu suñ borom kàddu yi mujjee wax bokk na ci wala ay njabootam ne leen ndax seen maam Ablaye Wade agsi na ci dëkk bi kii la yabal ak ñi mu àndal ñu ñëw teeru si la ñoom bi ñu ñëw di la teeru si yàlla dogal na sëriñ bi génnaat na kon kooku kóoleel foofu la ma leen alxuraan wax ne au fi biir aadi gën a aadi kaadama solo ñu ànd nag sëriñ Cheikh Bintou mi nga xam ni mooy xalifaam tey uuf ay rakam uuf ay taalibeem nekk jàmbaar di ko am jom di ko biir fii mu nekk ci réew mi ñëpp bàyyi ko xel waaye ñëpp respecté ko amul fenn fu ñuy gis loxoom mu am lu mu tax dudul li bàyyi bëggoon bi mu fiy nekk ci la nekkoon di ko liggéeyal ànd ak moom lu mu am liggéey ko ñàkk ko jox na ko bàyyi móolu ko am ci moom yaakaar nekk góor yàlla bu mag ku ko neexul doo ko wut ci kaw suuf mu xool ko ba doyloo ko xam jomam xam détermination xam ngorom xam fitam xam bëggam Sëriñ Tuubaa ak Maam Serap Fall mu ne ko Cheikh wóolu naa la dénk naa la sama njaboot ak sama alal kon bu seen président bi ñu mën a guddal dañuy ñaanal Serigne Cheikh Bintou mu yàgg fi ànd ak wér ak ñi àndal ñëpp waaye dana ñaanal yow nga yàgg fi ànd ak wér ndax sa diggante biir kër Sëriñ Abdoulaye Fall ak biir kër Sëriñ Modou Abdoulaye benn la ngeen bokk lépp sëriñ bi ak mu jot jëf yi nga xamante ne moom la daan jëf muy xaru tabaski yi di ko andi di ko yóbbu ba ren moo ci mujj sëriñ bi yëkkati na ko yóbbu ko mu dem ci sa mbokk yi nga xamante ne ñoo nekk Kébémer yàlla dogal kon seen diggante lu yàgg jàpp bi ko jàppee ñun ñëpp ñu xam yàlla dogal nag keroog ba ngay ñëw di ko fekk si jaare bi muy wax keroog man mii maanaam jot na ay kàddu yi ngeen saafu lépp dégg ko lu mu sax def nag yebal na ci doomam jiite ko ci moo nag ay rakam ñu ànd ko rafet kon ñu sàkk yooyu nga ñaanal leen ñëwoon ñu yàgg fi ànd ak wér ndax yow ñëpp la bëgg ku bëgg Sëriñ Tuubaa bëgg na la rawatina ku bëgg Maam Serap Fall rawatina waa nga Sëriñ Abdoulaye Fall ndax sëñ Modou Abdoulaye daan wax ni sama diggante ak président Abdoulaye Wade li ko damaa bëgg ñu xam ko bi ci njëkk mooy ak mbokk bi ci topp mooy diine bi ci topp mooy nga bokk réew mi muy kilifa réew mi kon ñu ngi lay ñaanal yàlla na yàlla fay taxawu la ba say mébét ci Sénégal lépp ci bëgg lépp suñu borom may la ci nga am ci lu kawe sa jot te ñu ànd ko ndax Sénégal nag fii mu nekk yow am nañ ci yow yaakaar tey du mës a lay rawatina yoonu muy rawatina biir kër Sëriñ Abdoulaye Fall kàddu yi mu néew bëri yàlla toog may gërëm suñu borom yàlla bu dara nekk àdduna yàlla bu dara nekk islam na lépp nekk jaamu yàlla bu ñu liggéey suñu borom jotaay bi dañuy bañ mu xaw a yàgg moo tax ñu ngi dégg suñuy kàddu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu monsieur le président. président mu ne. yéen ñi dañu ñëw toog waaw. dégg nga waaw. Abdoulaye Samb. Abdoulaye Samb. Abdoulaye Samb. président mu ne lii mooy cosaan Sénégal lii mooy aada mu ne boo waxee pare ma jox la lii. merci monsieur le président yàgg nga ko def ndax sa jëf yu baax yi nga def yàlla na yàlla fay. président nekkoon président Sénégal di yaakaar ne ba nga ni tey yaay président Sénégal te kii fàttali da ngay indi démb seen lépp présent la ci ñun am na loo ak seen Cheikh Bintou Fall man miy wax maa ngi tudd Chérif Sidi Yaaf Aïdara nga doon ànd ak sama baay Khalifa Aïdara ci Kébémer ngeen marché magam jur ma muy waa kër Cheikh Abdou Khadir Jeylaani mooy lignée boobu ci Chérif yi ñaari lignée yi Sénégal ci boobu laa bokk ci bi ma bokk nag dama ciy dox ci sama baay mu ne ma li ko dalee ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi ko juddu tey ku fi jaar Serigne Touba moo la gën te ñooñu Serigne Touba gën Cheikh Ibra Fall mooy yoon te moom rek xam Serigne ñu am ordre topp ko kii sa doom bi keroog bi mu ne day yëkkati château d'eau 1000 francs mënumaa waat ni ci poosam 1000 francs mi ngi tabax château d'eau bu bees Touba Daara Jolof 65 kilomètres Daara Jolof Barkéji 43 kilomètres
65 et 43 nous sommes à 108 nga tekki 35 mu dem Barkédji 108 plus 35 143 nga tekki 22 175 kilomètres fa la yëkkati château d'eau pour ñu wut foofu yor fa toolu 700 hectares. mi ngi dox démarré na ko ren château d'eau baa ngi ñuy soog a gas amagul 2 semaines bu dul woon dara sax ñuy wan na ci photo mi ngi koy soog a démarré château d'eau bi ñu ngi koy gas ñu ngi ci fa la ñuy jóge fan yi dama koy xool di ko xool bu mu yàgg mooy rëb nawet seex yëpp toog biir Touba mu génn biir Touba ci taw bi jaar ci biir mbënn mi ñu jóg di dem Touba Ndar Fall di ngelaw ci biir àll yi du ñu dem mu or tracteur bu bees tax indi ko dem jëli ko mu jar je ne sais pas combien de dizaines de millions indi tracteur bi commencé ko liggéey pour waajuram ni mu indi tous mes frères sama waajur bu góor dafa njaboot ami tool ku ñëw di nga liggéey lu mu bàyyi woon dinaa ko sax bi fi bàyyam jógee 12 jours après le départ de son père dem àjjana ca la yëkkati kër gi jàkkaarloo kër Sëñ Touba mu ngay tabax kër gi ci Diourbel te boobu liggéey bi ëpp na 750 millions kër Serigne Touba gi nga doon ñëw ci Touba mu jàkkaarloo ak jumaa ji résidence bi moo ko liggéey ba mu àgg yaa am na sax ay yoo xam ne c'est des touches personnelles des objets qu'on ne retrouvera nulle part ailleurs c'est signé Serigne Cheikh Bintou Fall c'est des touches personnelles. Le président kii fi ñëw tey c'est un opérateur économique Serigne bi Serigne la bu am vision de la vie ndax ma ne ko kon kay Dakar dellu si il faut toujours travailler encore travailler nous vous remercions jërëjëf